seen chaîne YouTube Xam Sa Diine TV lëkkaloog ak société 3S Trading ñoo leen di présenter seen émission lépp lu aju ci koor ki leen koy defal di Baye Dame Mbaye moom Serigne Khadim Mbaye Touba Longoor bu ngeen bëggee seetaan suñu émission saa su ne mën ngeen a abonné ci chaîne YouTube bi ngir abonné nag cliquer leen ci suufu vidéo bi s'abonner te bu leen fàtte bës cloche bi ci wet bi ngir ngeen di jot notification saa suñu defee émission bu bees Xam Sa Diine TV ak 3S Trading ñoo leen di ñaanal kooru jàmm. salaamaaleykum wa rahmatullah. kon tey ñëw ak yéen ci bunt boo xam ne nii xaw naa lëkkaloog koor muy li ñuy wax li'tikaaf. li'tikaaf nag buñ ko waxee naafila la. naafila nag buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne nii du farata ci ndolleen yi nga xam ne ndolleen yiw la nga xam ne lislaam da cee xeemeem lool ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko ci ak dundam te saxoon na ci di ko def kon loolu mooy àtteb li'tikaaf. li'tikaaf nag ci lislaam buñ ko waxee mooy ab jullit boo xam ne nii bu ràññee la dem ca jàkka ja sax fa jàkka joo xam ne jàkka juñ daganal nag la dem sax fa boole ko koor di jaamu yàlla te lépp luy joteeg jigéen ak yi koy jiitu du ca def dara bëccëg akub guddeem la gën a néew nga xam ne dafay toog di jaamu yàlla boole ko yéene loolu la ñuy wax li'tikaaf mooy jullit boo xam ne ni bu ràññee la dem ci jàkka joo xam ne juñ daganal ñu def ca li'tikaaf la mu boole ko koor te lépp luy joteeg jigéen ak yi ko jiitu mu bàyyi ko bëccëg akub guddeem ca la gën a néew ngir jaamu yàlla te àndi ko yéene loolu moom la ñuy wax li'tikaaf. kon loolu ñu dégg ci ne li'tikaaf ab yéefar du ko def wala bu ko defee wérut. li'tikaaf tamit ñu dégg ci ne jullit boo xam ne ni ràññeewut lu mel ne ab dof ak yu niroog moom bu ko defee du wér. ñu dégg ci ne tamit ne li'tikaaf kenn du ko defee ci kër kenn du ko defee tamit ci xalwa dem wéet tëju di jaamu yàlla kenn du ko def ci jàkk yoo xam ne nii dafa nekk ci kër goo xam ne nii dañ koo tong maanaam liñ naan les maisons désertées kër goo xam ne kenn dëkkatu fa dañ koo bàyyi noonu jàkka ne fa nga dem di ko fa defe kon loolu du wér. kon nga xam ne li'tikaaf faaw mu ànd ak koor moo xam koor ga kooruk farata la wala koor ga kooruk naafila la loo ko ci def rek baax na moo xam weeru koor la wala du weeru koor waaye taamu nañ lool nag fukki fan yu mujj yi nga xam ne moom la ñu wër laylatul xadar nga defe ca li'tikaaf ndax nga am ngëneelul taseeg laylatul xadar ca bis yooyu wala ca guddi yooyu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci sunnaam daana def li'tikaaf fukki fan yu mujj ci weeru koor waaye nag du ci charte ba daal mooy nga defe ko ci jàkka te boole ko koor te nga nekkub jullit te ràññee. kon nga xam ne li'tikaaf kenn du ko def di joteeg sa soxna wala yey ànd ak joteeg sa soxna doonte ki wooru kese moom bu xasee dog dagan na ci moom waaye kii def li'tikaaf moom bu ko defee li'tikaafam yàqu na. kon nga xam ne li'tikaaf la ca gën a néew ci ab yàggaayam ci ab duréem mooy bëccëg ak guddeem waaye nag la ca gën a bari moom amul yemukaay waaye teewut am na luñ ca sopp lañ sopp ci li'tikaaf mooy mu nekk fukki fan rawatina bu nekkee fukki fan yi mujj ci weeru koor lañ sopp nag fam yam mooy weer. kon nga xam ne sib nañ nga def li'tikaaf lu gën a néew fukki fan donte boo ko defee wér na ndax waxoon nañu la ca gën a néew mooy bëccëg ak guddeem kon sib nañ nga def li'tikaaf lu gën a néew fukki fan sib nañ tamit nga def lu ëpp weer ndax wax nañ la lañ ca sopp mooy mu nekk fukki fan lañ ca sopp fam yem nag mooy weer kon nag lu gën a néew fukki fan sib nañ ko lu ëpp weer tamit sib nañ ko. li'tikaaf nag dafa am ay ponk maanaam dafa am ay piliers dafa am lu ñu naan ay charte wér charte yoo xam ne ni benn bu ca manqué rek li'tikaaf ga day yàqu. ba ca njëkk mooy li ñuy wax yéene mooy nga yéene li'tikaaf
ndax lixtikaaf day ak jaamu yàlla te gépp jaamu yàlla day aaje yéene kon yéene mënu caa ñàkk. ñaareel ba ci charte wér yi ci ponk yi mooy lislaam kon ab yéefar ki nga xam ne du jullit bu defee lixtikaaf ga baaxul. ñetteel ba ci charte wér yi mooy ci ponk yooyu ñu la waxoon piliers yi mooy ràññee kon nga xam ne ab dof wala lu nurookub dof bu defee lixtikaaf ga wérut. ni ko noonu tamit gone goo xam ne ni ràññeegut bu defee lixtikaaf tamit lixtikaaf ga wérut. ñeenteel ba di quatrième bi mooy lixtikaaf faw mu ànd ak koor moo xam koor ga kooru farata la wala kooru ngàtt nga la kon nga xam ne lixtikaaf mënta wér ci lu dul koor waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nag bu ko daa def ci koor la ko daa defe rawatina fukki fan yu mujj yi waaye at mi nga xam ne moom la fi ramadaan mujj fekk nag moom defoon na ko ñaar fukki fan. juróomeel bi di cinquième pilier bi ci charte wér yi mooy bàyyi lépp luy jote jigéen sëy ak jigéen ak yi nga xam ne moo koy jiitu ci yu demee ne fóon jigéen wala raay jigéen wala foog jigéen ak yu demee noonu moo xam guddi ga la wala bëccëg la lu mu ca man di doon bu ko defee rek lixtikaaf ga day yàqu. juróom benneel ba te mooy ba nga xam ne moo ci mujj sixième et dernier pilier mooy jàkka juñ daganal ndax alxuraan moo wax ne wa antum aakifuuna fil masaajidi te fekk yéen a ngi lixtikaaf ci jàkka yi jàkka nag làmbaale na juma kon nga xam ne lixtikaaf kenn du ko defee ci kër kenn du ko defee ci xalwa kenn du ko defee tamit ci kër goo xam ne nii dañ koo tong kër goo li naan les maisons désertées jàkka ju fa ne nga dem di fa defee lixtikaaf kon nga xam ne def na sart ca jàkka ja ngay defee lixtikaaf mu nekk juma bu dee ki nga xam ne day lixtikaaf dafa bokk ci ñi nga xam ne ajjuma da leen a war tam yéenee lixtikaafam ja bisub ajjuma fekk ko fa kon koo xam ne ni ajjuma da ko war te lixtikaafam bisub ajjuma dana ko fa fekk kooku charte nañ ca jàkka jam koy defee mu nekk juma ndax bu dul loolu faaw daa war a génn dem ca jullig ajjuma ja ci lu war te loolu bu ko defee lixtikaafam day yàqu ndax bu xasee génn rek lixtikaafam day yàqu te boobaa da ko war a fay kon ki nga xam ne lixtikaafam bisub ajjuma du ko fekk moom mën na koo defee ci jàkk waaye ki nga xam ne lixtikaafam bisub ajjuma dana ko fekk la gën mooy mu defe ko ca juma ndax bu ko defut ci juma faaw bu ajjuma jotee war naa génn julli ji te bu julli jee lixtikaafam dana yàqu kon kooka dana ko fay. niki noonu tamit kuy lixtikaaf dafa war a génn bu dee kenn ci ñaari waajuram dafa feebar ndax loolu rafetal ci jëm ci ñaari waajur ci la bokk kon dafa war a génn seeti leen. niki noonu tamit kenn ku ca faatu war naa dem ca denc ba loolu lépp ngir dalal xelum kenn kay dund ci ñoom ñaar waaye nag téewul bu ko defee lixtikaafam yàqu na te da ko war a baamu waaye nag bu dee kenn ci ñoom ñaar nag dundut boobaa nag moom dëgganul ci moom muy génn ndax lañ jublu woon ci loolu mooy bu dee kenn ki dafa faatu kenn ki des ci mu génn ngir dalal xelam waaye nag bu dee ka faatu am na ku ko jiitu ku faatoon nga xam ne kooko moom amul kenn kuy dund ku fi des boobaa moom dëgganul ci moom mu génn kon loolu moo aju ci yi nga xam ne mooy ponk yi lixtikaaf kon lixtikaaf tamit dafa am yoo xam ne nii da koy yàq bokk na ci yi koy yàq ba ca njëkk mooy génn ngir julli ajjuma ci koo xam ne nii dafa lixtikaaf ci lu dul juma doonte génn ga ngir julli ji sax war na ko waaye génn ga rek day yàq lixtikaaf kon boobu mooy ba ca njëkk. ñaareel ba mooy génn ngir seeti kenn ci ñaari waajuram ndax dafa feebar. ñetteel ba di troisième ba mooy kenn ci ñaari waajuram faatu mu génn ngir teewe denc ba kooku tamit day yàq lixtikaaf bu dee kenn ca ñoom ñaar ka fa des ma ngay dund doonte nag génn ga war na. ñeenteel ba mooy génn te amoo ci benn lor waaye bu dee dafa génn ngir am lor ci moom amutoon kàttanu gu waajal la muy lekk ak la muy naan mu génn ngir jënd lu muy lekk
wala lu muy naan wala ngir laab wala ngir faj aajo boobaa moom du yàqu. juróomeel ba ci nga xam ne day yàq lixtikaaf mooy tay lu dog waaye nag wuute nag koo xam dafa juum loolu moom du yàq lixtikaaf wala koo xam dañ koo forcer ci mu dog kooku tamit lixtikaafam du yàq. kon juróom benneel ba ci nga xam ne day yàq lixtikaaf mooy taylu naan loo xam ne ni day màndal ci guddi ginnaaw bu dogee ba pare te nekk ci lixtikaaf loolu moom taylu naan luy màndal moom day yàq lixtikaaf. juróom-ñaareel ba mooy joteeg jigéen li naan laal jigéen loolu tamit day yàq lixtikaaf moo xam ginnaaw bu mu dogee sax la. juróom-ñetteel ba ci yàq lixtikaaf mooy fóon jigéen wala laal jigéen te ànd ak bànneex doonte dafa juum loolu tamit day yàq lixtikaaf ndax boroom xam-xam yi wuute nañ ci ndax lixtikaaf dana yàqu ci loo xam ne ni ci lu dul tëdd ak jigéen lu mel ne fóon ak laal jigéen waaye imaam Malik radiyallahu taala anhu moom dafa gis ne yooyu yëpp day yàq lixtikaaf loolu mooy li nga xam moom la ñu sukkandikoo ci mazhabu imaam Malik. kon ñu boomaat ko juróom-ñett yi nga xam ne day yàq lixtikaaf ba ca njëkk mooy dem di julli ji ajjuma fekk da ngay lixtikaafe ci lu dul juma. ñaareel ba mooy seeti kenn ci ñaari waajuram koo xam dafa feebar. ñetteel ba mooy kenn ci ñoom faatu mu dem ca denc ba. ñeenteel ba génn te amoo lor lu mel ne jënd lu ñu lekk wala lu ñu naan wala faj aajo wala làpp. juróomeel ba ci yàq lixtikaaf mooy tay lu dog. juróom benneel ba mooy tay lu naan luy màndal. juróom-ñaareel ba mooy laal jigéen mooy tëdd ak moom. juróom-ñetteel ba mooy fóon jigéen wala laal jigéen te ànd ak bànneex doonte da ngaa juum. kon juróom-ñett yooyu mooy yi nga xam ne day yàq lixtikaaf. kon lixtikaaf faaw kon nañ la ko waxee woon mu nekk bëccëg akub guddi ca la gën a néew. la ca des mooy kiy def lixtikaaf buy dem ca jàkka ja na fa dugg avant jant bi di so wala buy dugg mu ànd ak jant bi di so ndax mu wóor ne ko ne guddi gu mat am na ko fa ndax dañuy bañ mu nekk ba jant bi so ba pare ba weesu muy doog dugg boobaa guddi ga du mat. baneen bi nga xam ne def na ko dénk kiy lixtikaaf mooy mu génn ca famille lixtikaafe bu demee bay jeexal bala moo génn mu nekk ba jant bi soo ba pare ndax mu wóor ne ko ne bëccëg ba mat na. am na ci yoo xam ne tamit sopp nañ ko ci kiy lixtikaaf doonte waru ko yooyu nag juróom benn la. ba ca njëkk mooy buñ nee suba la bisu korite wala suba la bisu tabaski mu toog ca jàkk ja wala mu toog ca jumaa ja. bu dee koo xam ne bi muy lixtikaaf buy pare buñ nee suba la korite wala suba la tabaski ndax lañ ca bëgg mooy bu jógee foofa rek dem directement ci jullikaay ba nga xam ne boobaa day mel ne jaamu yàlla gii mu nekkoon dafa sës ak jaamu yàlla gi dikk loolu lañ ca bëgg moo tax ñu sopp ko. kon toog gam fay toog ba xëy suba dem julli ji directement loolu dañ koo sopp. ñaareel ba mooy bu nekkee ca jàkka ja tamit mu dem ca mujjug jàkka ja mu toog fa ndax ci lay gën a sori nit ñi. ñetteel ba mooy lixtikaaf ji mu defe ko ci weeru koor loolu sopp nañ ko ndax weeru koor moo gën ci weer yi te weeru koor ci la laylatul xadar nekk te laylatul xadar comme niñ ko waxoon ci suñ xaaj bii mujj moo gën junni weer di tolloog juróom-ñett fukki at ak ñett. kon mu def lixtikaafam ci koor ci fukki fan yu mujj sopp nañ ko. ñeenteel ba ci yiñ sopp mooy lixtikaaf mu nekk ci fukki fan yi mujj ci weeru koor ndax fa lañ gën a yaakaar laylatul xadr. juróomeel ba ci nga xam ne sopp nañ ko mooy kiy lixtikaaf mu waajalu maneen mbubb moo xam ne ni bokkut ak mim sol ndax bu yàlla dogalee sobe wala salte jot ko ci mbubbam mu mën a jël mbubb moomu waaje ko loolu bokk na ci liñ sopp. juróom benneel ba mooy muy occupé wu ci di tudd yàlla lu mel ne di wax laa ilaha illallah subhanallahi wa bihamdihi lépp loo xam tudd yàlla rek mu fexe ba occupé ci ak jàng alxuraan ak julli yooyu bokk na ci yiñ sopp ci ki nga xam day lixtikaaf. kon ñu baamuwaat ko yiñ sopp ci lixtikaaf mooy kiy lixtikaaf bu dee lixtikaafam dafa sës
ci buñ nee suba la bisu feet korité wala tabaski guddi ga mu toog fa nga xam day xëy suba rek julli ji ñaareel ba mooy mu toog ca mujjug jàkka ja ñetteel ba mooy lixtikaaf nekk ci weeru koor ñeenteel ba mooy lixtikaaf nekk ci fukki fan yi mujj ci weeru koor juróomeel ba mooy mu waajal ay yére yoo xam ne ni ba yére mi amee sobe dana ko mën a sol juróom benneel ba mooy mu occupé temps ci tudd yàlla jàng alxuraan ak julli kon loolu mooy xaaj bi njëkk ci li aju ci li'tikaaf kon ñaareelu xaaj bi ñu jëm danañ ñëw ci yi nga xam ne dañ koo sib ci li'tikaaf ak yi nga xam ne dagan na ci li'tikaaf ak ki nga xam ne lu koy teree woor da koo dab te fekk mi ngi ci li'tikaaf ak ki nga xam ne lu koy teree toog ci jàkka da koo dab ci li'tikaaf wala ki nga xam ne lu koy teree woor ak lu koy teree toog ci jàkka da koo dab ci li'tikaaf yooyu yëpp dañ ci ñëw ci suñ ñaareelu xaaj kon daal ñu fàttali ne le li'tikaaf jaamu yàlla gu màgg la goo xam ne ni taamu nañ ki koy def mu def ko ci mujjug weeru koor di fukki fan yu mujj yi ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko lool ci ak dundam te dana may nit ki mu nuru lu ci malaayka yi not bakkanam ba du dugg ci lépp lu amul njariñ ki leen ko doon defal di Baye Dame Mbaye doomi Serigne Khadim Mbaye Touba Longhor jërëjëf